asalaamaaleykum mbokk yi di am mbégte mu rëy a rëy tasewaat fii ak yéen ngir àggali la nga xam ni moom la ñu tàmbali woon ci sanguk sang yi di Seydina Isa Yeesu Krista di gërëm yàlla sunu borom di ci ànd ak yéen ndaxte moom moo ñuy may saa su ne ñu mën a teew ci waxtaan yu mel nii kon mbokk yi bu ngeen di fàttaliku jàngoon nañu fi ci téere bi ñu dippee yawut ya gisoon nañ saar bu njëkk bi gisoon nañu it ñaareelu saar bi kon su ma dellusee ci ñaareelu aaya bi mu ngi wax ni waaye ci mujjug jamono ji ñu toll yàlla wax na ak ñun jaarale ko ci doom ji doom jooju la yàlla jagle lépp te ci moom la yàlla jaar sàkk àddina kon bu ñu taxawee ci aaya boobu mbokk yi dafa am yu bari yoo xam ne daf koy feeñal dafa am yu bari yoo xam ne daf ñu koy jàngal ci sanguk sang yi muy Seydina Isa téere bu sell bi mu ngi wax ci lu amul benn sikki sàkk ni moom Seydina Isa mooy doomuk yàlla téere bu sell bi mu ngi wax ci lu amul benn sikki sàkk ni moom Seydina Isa ci moom la yàlla jaar ngir sàkk lépp loo xam ni nekk na ginnaaw yàlla sunu borom muy li bët di gis ak li bët mënut a gis loolu daf ñuy yóbbu ci téerewu njalbeen nga maanaam téere bi nga xam ne ci la yàlla sunu borom di nettali bani aadama moom ni mu sàkkee asamaan ak suuf ni mu sàkkee li nekk ci biir asamaan ak suuf ni mu sàkkee bani aadama moom ci boppam ak xew-xew ya nga xam ni moo ca am gannaaw ga ba tey ji man ak yow ñu doon ay nit ñoo xam ni ñu bëgg ñu bañ dañuy bàkkaar ñu bëgg ñu bañ dañuy nekk di def loo xam ne wóor nañu biir nañu ni du bëgg-bëgguk yàlla neexuk yàlla moo tax ñenn ci ñun dëkk ci di tuub seeni bàkkaar ndaxte day doon yenn saay loo xam ni neexuñu waaye bu ñu àggee ci téere boobu di njalbeen nga dañuy gis ni lépp lu yàlla sàkk mu ngi ko sàkkee ak kàddoom dara amul woon dara nekkul woon yàlla sunu borom day ne na lii nekk loolu daal di nekk bible bi di ñu jàngal ni kon ci li yàlla jaar ngir sàkk wala boog ci ki yàlla jaar ngir sàkk mooy kàddoom kàddug yàlla boobu nag moo mos di nekk ak yàlla yàlla mosul nekk jamono joo xam ne amul kàddu munul wax bi yàlla nekkee bi yàlla doonee yàlla ba suñu jëmm jamono ji yàlla dafa ànd ak kàddoom moo tax ci injilu yowaana téere bu sell ba yàlla sunu borom di ñu nettali waat ni kàddu googu nga xam ne ca njalbeen ci ndorteelu lépp moom laa sàkkee lépp li am te doomu aadama di ko gis wala mën koo bañ a gis ci fii ci suñu tolluwaay kàddu googu moom laa yabal ci àddina mu soloo doomu aadama nekk nit ngir yéen nekk nit ni yéen ngir man leen a musal ci seeni bàkkaar kon su ma dellusee ci li ma waxoon wuute bi nga xam ne am na ci diggante Seydina Isa Yeesu Krista muy ki nga xam ne ci moom la yàlla di wax ci jamono ji ñun toll ak ña nga xam ne moom la njëkkoon a yabal muy ay yonent di ay doomu aadama yu mu tànn ci biir doomu aadama yi wute bu njëkk baa ngi noonu mooy que ni moom Seydina Isa kenn sàkku ko dafa mos di nekk moom mooy kàddu yàlla bi mos di nekk ak yàlla mooy ci ki nga xam ne moom la yàlla jaar ngir sàkk lépp waaye yonent yi ak yonent bu mu mënta doon ak maqaamaam ak darajaam nu mu mënta toll te mu jotee ko ci yàlla mbindeef la kon mbindeef boobu di yonent bi moom Seydina Isa mooy ki ko sàkk ndax moom Seydina Isa moom mooy kàddug yàlla kon yonent yàlla Musa ak li muy màgg-màgg yépp mbindeef la ki ko bind mooy yàlla ci ki mu jaar ngir bind ko mooy kàddoom te kàddug yàlla mooy Seydina Isa Yeesu Krista kon mu ñu méngale yonent yàlla Musa ak ki nga xam ne mooy Yeesu Krista munul nekk Ibrahima xaritug yàlla Ibrahima bàyyi ñi am ngëm ci yàlla mais mbindeef la yàlla sunu borom moo ko bind ca la mu ko bindee mooy kàddoom bu sax ba te kàddu bu sax boobu mooy Seydina Isa Yeesu Krista kon Ibrahima
kenn mënu ko méngale ak Yeesu Krista ndaxte ñoom ay mbindeef lañu. Yeesu Krista mooy ki leen bind. kon mbokk yi koo mënta jël ci yonent yi nga xam ne yàlla yabal na leen fii ci kaw suuf mënuñu ko méngale ak Seydina Isa ndaxte Seydina Isa mooy ki leen sàkk, ñoom ay mbindeef kese lañu. kon mbindeef mënuñu ko méngale ak ki nga xam ne moo ko bind. mbindeef mënul gën a xam bëgg-bëgguk ki ko bind. yonent mënul gën a xam bëgg-bëggu ka ko yónni te ka leen doon yónni mooy Seydina Isa. kon dinañu taxawandi fii mbokk yi, dinañu ci dellu si waat ngir ñu gën a xam ki nga xam ne mooy Seydina Isa. na leen yàlla barkeel. jërëjëf ba beneen.